mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di am mbégte ak bànneex saa su nekk di rafetlu sunu ànd ak yéen ni nga xamante ni si ne noonu lañ koy defee saa su jot waaye rawatina bu bis yu mel nii amee nga xam si ne ñu ngi nekk ci wàccaay wi mu nekk wàccaayu bisub màggalu Porokhane di bisub soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso di waajal li nga xamante ne si ne mooy màggal gi nga xamante ne si ne nekkee suba ak jàmm incha allah rabbi lañ ko war a amal fii ci diwaanu Porokhane waaye tamit gis ngeen ko ni nga xamante ne si ne noonu la ko Cheikh Mouhamadul Mountakha diglee woon noonu tamit la ko jullit yi defee waaye rawatina murid yi rawatina taalibe yi ndaxte tey jii nii di àllarba yemoo ak le 4 mars 2020 nga xamante ne si ne Cheikh Mouhamadul Mountakha dafa digle woon ngir ñu jàng li nga xamante ne si ne moo di alquranul karim fépp fu waay nekk te di jullit rawatina ci biir réew mi ak ci bitim réew fu waay mën a nekk te nga di taalibe tamit sëriñ bi dégaloon na la ko ngir nga di ko jàng yaa ngi koy gis suñu biir image ñu ngi nii ci diwaanu Porokhane gis ngeen ni nga xamante ne si ne noonu la mbokk taalibe yi wuysee waaye rawatina tamit li nga xamante ne si ne moo di njàngum alquran mi nga xamante ne si ne nit ñi fu ne bàyyi koo nañ fa ñëw kon daal lii nii mooy li nga xamante ne si ne moom lañ leen fas yéene dégtal tey ji yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp seen télévision mag bi di Mouride TV ak seen télévision ToubaVision mu nekk liggéey boo xamante ne si ne bu am solo la ni leen ko fas yéene ànd ak yéen durant màggal gi yëpp incha allah rabbi dara du leen cëmp fu ngeen mën a nekk ci biir réew wala ci bitim réew bu neexee suñu borom bu ngeen demee ci ToubaVision da nga ñu fa fekk bu ngeen demee ci Mouride TV incha allah rabbi tamit da nga ñu fa fekk ndax ñoo ànd liggéey bi wajjahtu wajhi liman takrimu bana hisari mawliman hilbari rabbana wajjahtu wajhi liman takrimu bana hisari mawliman hilbari rabbana lillahi sukriya yeesalaat ndigal li ren waxaat ko ci wax yu doy waar ci ab soññee ak pastéefam waaye itam bi sëriñ bi joxee ndigal ne buñ àggee ci àllarba ji di niki tey fépp fu ab jullit nekk rawatina ab taalibe bi jox na la ndigal nga taxawee fa njàngam alquranul karim ak mboolem lu waay man ci ay xasaayid ak salaatu ala nabi yu waay man ak ay istixfaar ak azkar lépp sëriñ Fadilu moom it jugaat ngir taxawaat mboolem ndigal loolu ak taxawaat pas-pasam gën koo daasaat
ba fenn fu nekk ci biir dëkk bii di Porokhane ña ngi fay def taalu jàngukaayu alquran bi ak Khassaides te lépp ndigalu sëriñ bi lañ ciy jiital ci loolu nag sëriñ Fadul nee na mooy ñaanal si sëriñ Touba sëriñ Mouhamadou Mountakha sunu borom dolli ko fa yàggal lool te wéral ko ba li mu ci yéene ak li mu ci jublu lépp sunu borom def ko ba def ci lu kayu njor mu ne nag sëriñ bi dafa waxoon ne bi mu joxee ndigal li dafa wax ne bu ñu jëfee ndigal li nañ ci boole waale ñaan sunu borom tuubal ko te jéggalu ko ñaan ko nag mboolem balaay ak mbas yi ak musiba yi nekk ci adduna bi te ñu tàmbale ko dégg ci réew mi sunu borom musal ci mboolem jullit yëpp sàmm leen ci fu ab jullit nekk rek yàlla na la sunu borom sàmm te musal la te teggi ci mboolem jullit boo xam ne loolu tegu woon na ci kawam rek yàlla na ko yàlla teggi sëriñ bi nee nañ ci fasaale loolu bu loolu jàll itam ñu ñaan yàlla nee na mu defal nu jàmm te defal nu sutura àdduna ak suus alaxira defal nu yërmande àdduna ak joj alaxira defal nu it njéggalu ko àdduna yoo xam ne day sax ba faw jéggal nu itam tooñaange yu dox sunu digganteek moom ba dootuñu ko toppati fenn tooñaange yu dox sunu digganteek sunu moroomi jaam yi sunu borom dox sunu digganteek ñoom ba ëllëg duñ ñu topp dara sëriñ bi it nee na mi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñëw nañ fi ngir taataan si lii ngir tasaare ko ba ñëpp mën see jot xam ne ndigal li sëriñ bi joxe woon jëfe nañ ko suñ kem kàttan la ca manqué nag ñi ngi ñaan yàlla mu dimbali ñu ba àggaleel ñu ko waaw te xam ne sunu lot la waaye buñ sañoon xaqatuqaati yi daal la ñuy jël waaye mastataxtum moom dañuy dem ba lot ci dëgg-dëgg door ko jëfe kon nag ñi ngi ñaan yàlla daal sëñ bi lépp lu ci doye di ñu xam ne sunu manqué la waaye lépp lu ci jiw ñu sant ko yàlla mi nga xam ne lépp ak mat ci moom la nekk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu kon nag dañuy jox sëriñ bi mu fat jàng xadmu bi incha allah اهدنا الصراط المستقيم الله قل هو الله احد الله الصمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل أولئك على هدى من ربهم أولئك صدق الله العظيم وبلغ رسوله المصطفى الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين اللهم ارحمنا بالقرآن واجعلنا حجة إماما ونورا ورحمة اللهم ذكرنا بما نسينا وعلمنا بما جهلنا وارزقنا تلاوته عليه وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم تقبل منا إنك السميع العليم واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم اللهم بارك الصابرين ومما ترضى اللهم ما قبلتم منا بفضلك وجودك وكرمك هدية واسعة من شيخنا محمد المنتقى وأتباعه إلى سيدتنا من جارية الله وإلى عمه الباء شيخ محمد القديم وإلى قديم والنبي وحبيبه وخليله وأبيه المصطفى الكريم وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والأخطار والأصفياء والأحكام والعلماء والصالحين وإلى أزواجهم وآلهم الطيبين الطاهرين وأصحابهم رضوان الله تعالى عنهم وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين والصلوات الله والسلام على المهين وإلى أرواح العاملين ومشايخنا في الدين رحمة الله عليهم أجمعين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وجميع تعلقاتنا وإلى أرواح الشهاب وإلى أرواح شاهب الخيرات والحسنات وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نصرنا اللهم انصر سلطاننا
سلطان المسلمين وانصر علماءهم وشرائهم وأساكنهم إلى يوم الدين واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجج والقراء والمرضى والمسافرين والمقيمين الحاضرين القائمين في برك وبحرك من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على نبيك المصطفى ورسولك المرتضى ووليك المجتبى وابنك لا وهي السماء وأعنا على سنته وأمنا على ملته واجعلنا من أهل شفاعته وانصرنا في سورته واسقنا من قلبه يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين على إرسال قراءتها نسيل من جاءت سببا لامتناعنا هذا وآتي بالقرآن في خبره الساعة والواشات والحجة الباقة والقول الثابت والنور المستبين في اللهد المسلم وجاء في الأرض عن جنبيه وعن جنبه ورحمه وفضله والوالديه يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم آت بالقرآن بحمد وفشل والشدة وتسليم اللسان والحكمة وتيسير اللسان والأسرة والرحمة والمغفرة يا أرحم الراحمين يا رب الراحمين يا رب الراحمين يا رب العالمين اللهم ما آتاك به من حسنة تقبلها وما آتاك به من سيئة فتجاوز عنها بفضلك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم صل ما حرمه وبركة ما كرمه من كتابك الحسيس هدية وآسلة ورحمة متصلة منه إلى جدة سيدنا محمد المنتقى سيدتنا ممجع ولا ابنه البار إلى خليله وأبيه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلى أولئك من الأنبياء والمرسلين والأقطاب والأصفياء والأكارم والعلماء والصالحين جميع المريدين والمريدات جميع المسلمين والمسلمات عامة خاصة جميع المريدين والمريدات اللهم أرسل سالك السلام عليك وجعلني يسألني اللهم أكرمني مقامه ويسلمني سأله لا يسره وجعل طمعته سلامه اللهم أنس وحدته وحدتها وحدته وخلقها خلقها تجاوزنا بفضلك وكرمك يا رب العالمين يا رب العالمين اللهم توفنا مسلمين لا مبدلين ولا مخيرين ولا فاتنين ولا مفتونين آمين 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 يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وبشر المنتقى da ko digde woon ci biir réew mi ak ci bitim réew mi ci àdduna bi yëpp mboolem fu ab jullit nekk rek gis ngeen ni nga xamante ne si ne noonu la ko mbokku taalibe yi defee fépp ci barab yi fasantikoo yi ci gox yi fasantikoo yi nga xamante ne si ne ña nga fa nekk di fa amal li nga xam si ne moo di njàngam alxuraan mi rawatina nag fii ci Porokhane nga xamante ne si ne fii nii fi la Serigne Mouhamadul Mountakha nekk jamono ji nga xamante ne ñuy wax ak yéen ñi ngi fii nii ci penku ci barab bi ci wetu barab bi di fi amal li nga xamante ne si ne moo di njàngam alxuraan mi jàng nañ xatmu bi gis ngeen ko noonu mu nekk lu am solo jàng nañ fi nekk ay limi kaamil yu takkoo yoo xamante ne si ne bëri na lool comme ni nga xamante ne si ne noonu la ko Cheikh Mouhamadul Mountakha diglee woon kon daal lii nii mooy li nga xamante ne si ne moom lañ leen andiloon ci njàngum alxuraan mi nga xamante ne si ne Cheikh Mouhamadul Mountakha digle woon na ko tey jii di àllarba di juróom-ñeenti fan ci weeru rajab tombeek ñeenti fan ci mois de mars 2020 mu nekk lu am solo kon daal ñi ngi leen di jox dig dajee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu